Wow, peut-être que Fintol ni Timbour école cité Chambi tarna maintenant. Non, metul franchement waxo li am waxo it li nga yek mais nak man dudé dañu wax deug xam nga até bor fay ñi dafa am ñu leen doon ligéelo ñi ligé ak ñi ligéelu ñu am ci luñu teunku ci laaj bu len ñen ñi doon laaj dama ñi ñortuna du fekke ni dafa laaj dara lam la laaj nga nangul ko te gis na ci yoon lako tek nga ne lim la laaj du meuna nek la tek ci na lu wara nek la te luy nek la dama yaakaar ne bu waxtu nekkal joté war boko nekkal boko nekul nak lo gis danaka yaw la grève bi ñuy wax gannaay la gannaay la bu nga xamné ki laaj mom lay yëkëti sa yu nga xamé né mu ngi nekk ci ay xat xat ci ay jafé jafé pour xoxatal kamuy laaj donc gannaay bob mu ñu ko nangu ci ay loxom dañ koy bay ci loxom parce que lolu lay xexé dina dégg ñu nan wéy élève li parents d'élève li parents mais dafa am luñ faté liñ faté moy ki laaj ci bopam parents d'élève la dafa am ay dom ñuy jang parents d'élève la et wax ci doli que mom sax bu fekké né yow am nga benen possibilité bu yobu sa dom fenen mom mi la laaj amul possibilité yobu domam fenen fim nek lay bay dom donc nak buñ bëggé jamm na ñoy dama yaakar né am ci yaqin sax la nga diggé def ko la nga diggé def ko bu waxtu def bi joté mëno ko def aussi nga wo ñang ko sékkal nga wax len ne mëno ko def ndax li ndax la wax len kañ koy def donc nak buñ bëggé grève bi jeex def na dal lool rek liñ wara mëna def ci suma xal bu gatt ci lool kon dal légui président de la république mo ñu mëna génné ci situation mais mom mo fi nek xam nga li ñuy laaj bëruwul yow réalisation yi fi def ay milliards ngay dégg lu ay lu ne nga ne def nga ci milliards lu ne nga ne def nga ci milliards lu ne nga ne def nga ci milliards mais bala ngay laax jaay nga laax lek la ngay may nit ñi ne ay milliards la mais jox ko ñi nga xam ñoko yello ñom ñoko ñak franchement man dal gisuma buntu bo xamne war nañ mëna jéggal mom ci bopum kilifa gogo war nañ ko gisuma ko franchement daf ko dekk sekk ak ñi digé ko ak ñom na len ko jox mënu ko jox mu tok ñoo waxtaan ko ci ñek ne mënu mako parce que li won len aussi ay firnde yi won ne mënu ko wax aussi kan la kay mën ñom ñu and bokku ci dem mais grève mom lo rek mëna dakal dama bëgg nak ñu baña di xass enseignant yi way parents d'élèves pa kenn gënu len nek ñom parents d'élèves té sen parents d'élèves ñom sen ay dom lañu jangal ci biir école kenen ko wax lolu rek du mëna na fex ngéré parce que du ma am sañ bob téggnuul mais dal xamna lenen nga lo xamna dal lu doy war wa ya ngi toga professeur tal tal dama dégg ñu né dafa am ben kilifa diiné bu woté won am ñi nga xamni ñom nénañu dañuy retirer sen motor delu wat ci classe no gissé lolu waaw kilifa diiné bi nit ñoñu démé ci mom la benen groupe bu nan G6 muy syndicat yi gëna représentatif demone nañ ci mom ba waxtaan ak mom mais comme ñom ay ndaw nak lañu won dañ leen yabalo ñaanon nañ kilifa diiné gogou pour que ñu ñew lajat xalaatu base bi ñu leen yabalo set luñ ci djublu ensuite luñu d'accord pour mëna delu wat nak ci kilifa gogou defal ko contrôle waye ci digënté bi dafa am lu ci dugg ci digënté bi té état def ko moy dox bo xamanteni constitution bi moñu ko may ñu jàngalé kat té ku ne xamna jàngalé kat kuy wax ni bëgg jam rek ci jàngalé kat la yam dox nañu ndar jam même mbuus sax mbuus
ya nekkon ci yoon wa sax dañ ko for dox nañu Dakar bi nga xamanteni mo gëna bot institution de la république yépp presque mi ngi Dakar amul lenn luñ fa yaq amul lenn luñ fa def luñ fa gakkal ziguin chor bi ñoo dañ moy marche bu mujju bi lolu xalat la won pour buñ fa démé ñu tejje ko 6e plan d'action bi pour que buñ fa juggé nak delu wat ci sëriñ bi rendre ko compte delu wat aussi ci président de la république parce que buñ faté lolu aussi président de la république bi mu waxé ni mëna def ñetti juni octobre ñaari juni janvier dañ ñiko xalat la mais bay ñu dem laaj ñunu yabalon mais lolu non dañ ko doon tejje fofu pour nak delu wat ci président delu wat ci sëriñ bi fofu ci digënté bi préfet bi nga xamanteni wut lu neex président xeyna motax mu jël ay lacrymogène diko door ay ñoo xamanteni ñom rew bu taxaw ñoo la taxawal gannaaw yalla ñoo ñu nak mu nan dañuy yok ci xarmi karaw lolu xeyna nak mën na sax indi wat leneen lo xamanteni lu kenn mën na yokkat leneen ci mbir mi legi nak ñun suñu kilifa yi ñu ngi en réunion ni paré guñu ba ñu ngi nan 7e plan d'action sax war nañ ko woné ñu ngi déglu di xaar mais lén rek la ci mëna yok moy nit bu fekkenté ni daf la digël ay ngén signenté accord yo xamanté da nga ni accord yi kat c'est des accords réalistes et réalisables moy lu mëna nek la té war nañ ko mëna nek bu waxtu wa jot defoko mu grève ndax lolu ndax ñak respecté accord mu ñëwaat encore nga digaat ka pour mu lever grève bi pour lever mouvement bi je pense que ni lolou day tay xel man lima doon ñaan maki muy président de la république lepp lu muy def mu def ko à Libé Dia muy lepp lo xamanteni bu koy yëkëti mu ni man kat li la mën waye fin avril bi na duggal lima leen di jox naka avance tay leen seen loxo li bu ngeen ko téyé xamna yaakaar ni lolou mën na séré mbir mi parce que nak nañ waxante deug rek ane scolaire li ki dess barétul boko calculer buma sé wér 30 jours francs je pense que ni presque ëppuna lolou nak nañ ci baye xel té nak amon na ben kilifa gu mak bu ñu wax Nelson Mandela néwon na ku ni xam dafa jafé xam dafa bari ay alal buñ ci duggal néna na nga essayer ñak xam essayer ñak xam nga xol lamuy jur par rapport ak xam boko xolé rek da xam ni éducation je pense que ni c'est la moy base bi alcorane sax yalla suñu borom sar bi mu jëk wacce iqra la jangal kon jang mom moy alpha moy omega fuma ko mëne teunké non di wax ni dal képp ku ci mëna waxit pour que li mëna safaro parce que nak fa mu jëm mën na jur lo xamanteni lu kenn mën na yakal ñep waxuma jangale kat yi kessé mën na yakal réew mi mën na dem ba ané bi képp ku fi am bac sa bac du valable extérieur parce que dañ nan waxtu bi nga waron jang pour am bac bi jangol ko comme bac bok valable yoy yep mën na am kon je pense que ni buñ ko mené sép nuñ ko safara nu mu gëna gaawé ñu safara ko ñu déllu wat ci classe parce que man mi kat grève suma sañu grève du am suma sañu nak grève du am moy bien que ñu ci constitution bi suma sañu grève du am moy suma sañu toujours lepp lu gouvernement signenté ak syndicat dañ koy respecter lool nak buñ ko respecter rek kon grève du am mais grève bu amer c'est parce que ñaari patch yi amna ku ci wax lo xamanteni amul te toujours ki wax lu mu dul respecter toujours gouvernement bi la enseignant yi mom amna at bo xamanteni ñaari at yo xamanteni tok nañu may gouvernement bi jamm ni len na len may ñaari at yo xamanteni duñu yëngal dara may bay len seen xel te lolu ba legui ni ñom def réagiruñu nit nak dama ni confiance nit mën na ñak kër amat ko nit mën na ñak auto amat ko mais confiance mom bis moko ñaké mom c'est fini. Merci beaucoup.